شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole koog njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamualeykum mbokk yi, teel a altine juróom benn fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la. bisu altine bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma defal xam-xam bu am njariñ ak wërsëg wu teey ak jëf ju ñu nangu. allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa risqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa risqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne rafetaleef na nit ñi sopp bànneex ci jigéen ñi ak ay doom yu bari ak alal ju bari ci wurus wala ci xaalis ak ay fas yu ñu tàggat ak i juri kër ak alali mbay. loolu lépp yóbbulub àddina dong la, delluwaay ba gën ma nga ca yàlla. suuratu ali imran aaya 19. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا wallahu indahu husnul maab. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono day wëndeelu, maanaam day wër niki aw meloom bis ba sunu borom bindee asamaan ak suuf. at fukki weer la ak ñaar. am na ñeenti weer yu ñu wormaal, ñett ya dañoo toftaloo te mooy diggi tabaski ak tamxarit ak ndeyi koor mi nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu. xadis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna zamana qad istadaara ka hayati yawma xalaqa allahu samawati wal ard. assanatu 12 shahra minha 4 xurum 3 mutawaliyat dhul qicda wa dhul xijja wal muharram wa rajabu mudar alladi bayna jumada wa saaban muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. takkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. gee 20h49, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. kafe Touba Ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg
ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi بخيره ليس يفيد